ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel ci suñu seen yi nga xamante ni ñoom ñu leen teewal fii ci Daaru Ndiaye ñu nekk fii nag ci kër Serigne Moustapha Ndiaye moom Serigne Abdou Rahim Ndiaye mu baaxoo di dundal màggal gi nag kem ni ñu koy wootee ñu ñëw fekk taalibe yi ak njaboot gi ñoom ñëpp macha allah ñu nekk ci li nga xamante ni moo di dundal bis bi mu boole ñoo kii di leeram gii di sëñ Mbacke Madina Ndiaye mu fas yéene ñoo dégtal ay kaddu yu jëm ci màggal gi ak ni ñu koy dundalee fii ci kër Serigne Moustapha Ndiaye salaamaaleykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد مكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين bokk jullit yi bokk taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci sangu mbindeef yëpp Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noo ngi sant bu baax sunu yaakaar Xaadim Rasul di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaara Cheikh Mahamadou Muntaxa mi nga xam ne moom la ñu xoolee jëmmi Serigne Touba di ñaan mu yàgg fi lool te wér ba mboolem naal yi ma naal ci liggéeyal ko Serigne Touba sunu borom defal ko ci tawféex mu àggale ko te ànd ko mboolem njabootu Serigne Touba gépp gannaaw loolu ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci turu Serigne Moustapha Ndiaye moom Serigne Abdou Rahim moom Serigne Darou Assane te kaddu sëriñ bi mi ngi ci jiital ki nga xam ne moom la ñu xoolee jëmmi sëriñ Darou Assane muy sëriñ Abdou Khadir Ndiaye di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi mu naal ci kër sëriñ Darou Assane sunu borom defal ko tawfeex mu àggale ko te mu ànd ko mbooleem njabootu sëriñ Darou Assane Ndiaye gépp gannaaw loolu sëriñ bi mi ngi jotal am nuyoom ak siyaaram mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Darou Assane waaye sëñ Moussa di nuyu rakkam yi mu bokkal jataay bi te bu tuddee sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne dafay jóge léegi toftal ci sëñ Ibrahima Ngar ak sëñ Modou mi ci wetam rek dana yóbbaale mboolem njaboot gi mu bokkal Cheikh Abdou Rahim waaye njabootu boppam gi ki nekk ci bopp bi di Serigne Moustapha sopp Cheikh Serigne Bara ak sëñ Abdou Rahim dana yóbbaale mboolem njabootu Serigne bi ak mboolem télé bi nga xam ne ñoom lañu àndal jataay bi di sant bu baax ndax heure bi daaw yaakaar naa ngeen ko defe woon nii ñi fekk ko ren jii kon bu déwénee yàlla na ngeen ci fekkaat fekkir woo xam ne mooy dàq yu fuuf yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke Serigne Touba bis bi nag comme ni ko ñëpp xamee rek day bis boo xam ne moom la ñuy wax màggal gu njëkk am ñu naan màggal gu mujj am ñu naan màggalu Serigne Cheikh te loolu li ko waral mooy bis maanaam lu baax loolu rek faaw mu am ay tur yu bëree bëri ndax boo xoolee turu yàlla yi téeméeri tur la yu manqué benn Serigne Touba mi sunu yaakaar tamit ay turam bëri na waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ngeen ko def ay turam bëri na kon boo déggee ñu ne màggal gi màggalu Serigne Cheikh wala màggal gu njëkk wala màggalu Darou Khoudoss loolu day wane dayo bi nga xam ne màggal gi am na ko muy màggalu Darou Khoudoss di bis boo xam ne wax nañ ne ci la Serigne bi jóge woon Njaaréem fanaan si Touba waaye di bis boo xam ne du gan ci nun sunuy maam ñoo fi nekkoon di ko màggal ak waajur yi daan ko taxawu yàlla dogal mu agsi ci sunuy loxo ñu war koo saytu ci taxawaay bi nga xam ne moom la ko waajur yi doon taxawu ngir mu jëm kanam di màggal goo xam ne it moom lañ njëkk a wooteel Serigne Touba waaye ki ko fondement muy Cheikh Mahamadul Moustapha daf ko tudde woon bisu Serigne Touba mu di ko woote te bi mu koy woote it moo fi nekk jëmmi Sëñ Tuubaa waaye mata ko sëkk njaboot gi ak taalibe yëpp topp ci gannaawam muy woote màggal gi waaye bis bi nag lu bari daf ci aju ndax bis bi su amutoon dina bari lool loo xam ne dafay sooxe ci yoon yi te mënu woon a ñàkk loolu lépp nag bis bi bu ñëwee daf koo defar ci taxawaayu Cheikh Mamadou Moustapha waaye di bis boo xam ne mi ngi nekk fukki fan ak juróom-ñeent ci weer yi muy weer wi ñu nekk waaye di ñaar fukki guddi yi ndax guddi gi la ñu màggal moo tax ñu naan màggalug xisrina muharram waaye di bis bi nga xam ne it ci la Cheikh Mamadou Moustapha jëlee sëñ Touba Njaaréem mu français fii ci Touba nga xam ne képp ku bëgg a siyaar sëñ Touba fii nga koy fekk lépp nag doon ci taxawaayu Cheikh Mamadou Moustapha waaye di bis boo xam ne it lu bari xew na ci ndax Serigne Touba ci nekkam mbaarum ngeeru mi mu defaroon nekkoon ca bokk na ca lam ñaanoon boromam yàlla na nga def sama dëkkuwaay bi di Touba yàlla na ko def kon Touba doon sama dëkkuwaay ba faaw wàcc xal ilaahi maskani Touba abad mislas miha bi jaay xayri man xabat maa ngi la ñaan
nga def Touba gi di sama dëkkuwaay ba faaw te kenn ku ne xam na ne fii ci Touba juróom-ñaari at la fa sëriñ bi nekk sun borom boole koog noonu jamonoom ñu génne ko Touba loolu nag di loo xam ne lu métti la lool nga xam ne sëriñ Touba fanweeri at ak ñett yoo xam ne am na ko tànkam jërul Touba ngir ay natt yu métti bu ñu xoolee it bi mu ko sancee muy 1888 la ko sanc ci 1895 ba weer wi dee ca ñetti fan ya wax nañ ne ci leen ko génnee mu tukki tukkam boobu ànd ak tubaab yi nga xam ne dellusi wutul Touba lu dul keroog guddig àllarba bi nga xam ne ci la ko taw bu tedd ba Cheikh Moustapha jëlee njaareem andi ko mu France si Touba loolu nag buñ ko xoolee dafay nekk maanaam fanweeri at ak ñaar ñu teg ay weer kon dañ naan fanweeri at ak ñett kon day mel ne ñaan googu Serigne Touba doon ñaan boromam waccal ilahi maskani Touba ahmad li ma wax léegi kon bokk na ci li firndeel ñaan gu nangu gi mooy jëlee ki ko Cheikh Moustapha jëlee njaareem andi ko mu France si Touba te Serigne Touba ku ne xam na ne fu mas a nekk fu ne dëkk Touba mooy li ko gënal waaye nag sun borom nattu ko ci ba ñu nekkaloon seen itte jëpp mooy Serigne bi bañ a nekk Touba ndax xam nañ ne kii fu mu nekk ku ne wala kon fu mujj fa la jamono di mujj ndax 1895 bi ñu ko fi jëlee dañoo tere ku nekk ci dëkk bi wala kon lu bokk Sëñ Touba dañ koo tere mu nekk ci dëkk bi ba nga xam ne maam Thierno biñ ko dénkee njabootu Sëñ Touba gi ngir mu yar leen amul fu mu leen yaree lu ci mel ne Mbàkke ak Guy Ngura ak Daru Marnaan wax nañ ne foofu la maam Thierno jël njaboot gi yóbbu leen ko ci leen yar waaye Touba it wax nañ ne suñu fa masaan a ñëw noor ba noor lañ fiy ñëw yëkkati sàkkat yi nga xam ne ngelaw li daf leen daaneel ñu delluwaat waaye mosuñ ñoon nangu ko fi nekk loolu lépp doon ay coono yoo xam ne sëñ bi doon na ko jànkonte muy li metti lool te ku ne xam na ne sanc ab dëkk ba napp mayu ñu la nga nekk fi lu metti la moo tax sëñ Tuubaa di wax ci xasidaam googu tudd asiru naan xusuuri xalat wa ahlu anni tafarraxat bi matxi lazi anhu madihul xasiru nee na samay kër tasaaroo na sama njaboot tasaaroo nan samay taali jàng tasaaroo na te dara warul la ko dul rabbale gi may rabbale mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mbub moo ko rabbal mu ne soo gisee jëmm ji da ngay am kersa kon loolu moo doon taxawaay bi nga xam ne Sëñ Tuubaa doon ko taxawu fii ci dëkk bii di Touba bi mu nekkee ci tukki bi ak bi mu ñëwee Sénégal waaye nag bis bi doon bis boo xam ne comme ni ko ñëpp xamee bis bu am solo la bis bu barkeel la bis bu bari ay ngëneel la ndax guddi gi la ñuy màggal mooy li tàmbalee timis ba ca fajar da jot sëñ Mourou Moustapha nag am ci lu mu ci dogu woon daan ne sun borom juboo na ci ak man juboo naa ci ak sun borom ku fanaan si Touba sun borom jéggal la say bakkar àddina ak àlaxira néewut wax nañ ma néewut déeneen ma néewut nangam dana juboo naa ci ak sun borom ku fanaan Touba ci guddi gi nga xam ne ci la sëñ bi jógee Njaaréem ñëw Touba sun borom jéggal la wax na ne it ñi nga xam ne dañoo jële woon sëñ Touba Njaaréem andi ko fii ci Touba saabu bis boobu jubsee wala kon su guddi gi ñëwee dañuy fanaan si Touba màggal si te ñooñu buñ dee dox ku ñu résool fekkoon nga màggal si danaan far say bakkar àddina ak àlaxira kon bis la boo xam ne bis bu am solo la kon muy bis bu mat a fonk lool te lii nag war nañ cee sant Cheikh Moustapha ndax def na ko te it kenn dootu ko defati ba ilaa yu diini ndax bu amutoon dana doy waar lool bu fekkoon ne sëñ bi dañ ko yóbbu ba croisement jëm ñaaju denc ko fa it buñ koy màggal foofu lañ koy màggal ak feneen fu mën a doon pexe yone tubaab bi def nañ ko ngir bëgg ko yóbbu waaye ci fitu Cheikh Moustapha ak ngoram ak jom ja fexe ba jëleen sëñ Touba andil ñu ko mu ñëw fii ci Touba loolu nag dama yaakaar ne ku ci sëntul Cheikh Moustapha yaakaar naa doo as gor kon loolu rek lañ amoon ci ay kaddu yoo xam ne dañ nañ ko yëkkati de bis boo xam ne daal bis bu am solo la te sëriñ bi fonk gi mu fonk Touba tax na biñ koy denc wax nañu lim bi ko doon denc mi ngi toll ci 28 ñaar fukki kilifa ak juróom-ñett te Touba soo ko addatee dafay nekk ñaar fukk ak ñett kon loolu tawfeex la ci ko suñu borom delloo ci bëgg gi nga xam ne sëñ bëggoon na ko Touba yaxfirullah danaa walakum wa lisaa'il muslimin wasalaamaaleykum waaw sëñ Moustapha ni ma ko waxee ci njëlbeen ndax Daaru Xuddoos moom dañoo wax ne bu doon jëmm la Daaru Xuddoos mooy xol bi waaye jëmmi Daaru Xuddoos bu doon jëmm la dañuy wax ne kër sëñ Daaru Asan ñooy xol bi ndax loolu sëñ Amadou Ndiaye Ngiraan dana ko faral di wax te loolu li ko waral mooy seen taxawaay ci Daaru Xuddoos ndax ñoom seen lenn mësta génn Daaru Xuddoos ba fi Cheikh Moustapha jógee ba léegi mësuñoo génn Daaru Xuddoos biñ noppee gis Cheikh Moustapha itam sëñ Cheikh Gaynde Fatma wuutu Cheikh Moustapha noonu lañ ko toppee bi fi sëñ Cheikh jógee itam sëriñ Mbàkke Madina wuutu ko noonu lañ ko toppee bi sëñ Mbàkke Madina jógee sëñ Dan Xariloo noonu lañ ko toppee ba ci sëriñ Aliou ba ci sëñ Xaadim Mbàkke ba sëñ Ahmadou Moutar mii fi nekk yàlla fi yàgg lool te wér mooy sunu buntu ci Cheikh Moustapha kon ñoom boo gisee ñu fonk bis bi looloon seen dara du ko mës a génn bis bi day bis boo xam ni ma ko waxee léegi sëñ Mbàkke Mohamed waxoon na ne day bis bu ne ñeme na ko fanaan saa néeg ba mu des guddi gi sëñ Touba fanaan see Touba kon loolu day bis boo xam ne bis bi am na ko dayoo njaboot gi fi nekk itam boo gisee ni ñu toogee rek da nga xam ne njabootu sëñ Daaru moom li nga xam mooy ci bennoo ndax kenn ku nekk mën ngaa toog fa nga toog
waaye rakk sëñ bi ñu ngi nii taalibe sëñ bi ñu ngi nii njabootu sëñ bi ñu ngi nii lépp sëriñ bi la dara génn ci sëriñ bi kon di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér màggal gi nag guddi la des na ko màggal bëccëg nii ñu koy màggale ci bëccëg gi nii su guddee lay rew dañu fanaan ne jàng xasida tudd salaatu ala nabi def istighfar ak lu baax lu ci waay man ndax màggal guddi la ndax guddi gi la sëñ bi jóge njaareem fanaan si Tuubaa kon sëñ bi yàlla fi yàgg lool te wér yéen ñi nga xam ne te yéen a jàllale màggal gi suñu borom defal leen tawfeex ba seen jëmm yi àgg foo xam ne tur yi àggu fa wala kon seen tur yi àgg foo xam ne seen i jëmm àggu fa yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke sëñ Tuubaa barke Cheikh Darou Assane barke Cheikh Moustapha jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni ñu wëy di topp ba ñu xëyee ba léegi ci bisu Magalu Daaru Xudoos édition 2023 tey ji nag comme ni ñu ko daan ànd ak yéen rek noonu la ñu koy wéy di ànd ak yéen ba léegi ci mboolem këri kilifa diine yi nga xamante ni mooy ñu setoo ci Cheikh Moustapha di santu ci Mbàkke ak ñi nga xamante ñooy cheikh yi ñu ngi fii nag ci Daaru Ndiaye nekk fi nga xamante ni mooy ci kanamu sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Cheikh Fat Silla Ndiaye sëñ Mbàkke Fat Silla mu boole ñoo njaboot gi ak taalibe yi ñu fas yéene ñu digtal li nga xamante ni mooy li ñuy dundale bis bi fii ci kër Serigne Moustapha Ndiaye ku baax ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di leen baal wax te leen ko baal di ñaan borom bi tabaaraka wa taala boole ñu jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu gën fa yàgg lool te gën a wér ba mboolem naal yi mu am fi lislaam yëpp mu sottal ko te ni mu ko soobee te lépp ñu ànd ko ak moom di ko ñaanal bu baax Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Cheikh Moustapha al Karim waaye di ko ñaanal ay doomam ak ay rakkam ak mboolem kër Cheikh Moustapha yëpp di ko ñaanal baax Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Darou Hassan waaye di siyaare baax Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ne mooy sunu buntu ci kër Serigne Darou Hassan waaye ci kër Cheikh Moustapha nga xam ne moo toog fi jotaayu Serigne Mbacke Fat Silla moom Serigne Mbaye Fallo moom Serigne Darou Hassan di leen ziyaare baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ngir taatan si yi nga xam ne moo am ci jotaay bi ak bis bi nga xam ne lañ koy dundee ci kër yi ëtti Cheikh Moustapha yëpp rawatina ëtt bi nga xam ne mooy ëttub Serigne Darou Hassan ci kër Serigne Mbaye Fallo waaye ci ëttub Serigne Mbacke Fat Silla nga xam ne bis bi nag ni nga xam ne noonu la ñu ko baaxoo dundale rek noonu la ñu koy fii dundale mooy ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Moustapha al Karim santaane woon ndax Cheikh Moustapha itam day bis boo xam ne ni mu waxe woon ci jubóo gu mu jubóog boromam ci sabatu su mu woote ci bis bi mooy gannaaw bi nga xamee ne xam ne ne jubóo nag suñu borom ci képp koo xam ne fanaan nga fi ci jaamu yàlla boo xëyee set nga wecc ci bàkkaar comme ni nga xam ne mel ne tout tànk bi doo ko gën a jamono loolu nag na nga xam ne noonu la santaane woon ñu dundal ko ci mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak tudd yàlla ak lépp lu waaye man ci lu baax ak bernde ñu yendoo ko ba ngoon jot ñu fanaanee jàng xasida fanaane ko tudd yàlla bu bët set loolu itam li bis boo xam ne bis bu màgg la ndax bi ñu xëyee itam noonu lañu ko ubbee comment ubbee comme njàngum alxuraan ba léegi bi ñuy waaju julli tisbaar la sëriñ bi joxe ndigal ñu xatmu kaamil yi boobu ba léegi itam ñu ngi ci njàngum xasida mi ci durus bi waaye nekk ci bernde itam ak ci waajal lépp loo xam ne mooy waajtaayu màggal fas ko yéene dundale noonu rek ba ngoon jot ñu fas yéene continuer noonu dundale ko ni ci guddi gi ndax bëccëg bi waajtaayu bis bi la waaye màggal gi guddi gi la ndax guddi gi la Cheikh Moustapha waxoon ne isruna muharram muy ñaar fan ci tamxarit juboo naak suñu borom ci képp ku ci fanaan boo xëyee mel nga ne kuy doog a juddu ci set ci ay bakkaar kon bëccëg bi waajtaayu màggal gi la waaye màggal gi guddi gi la loolu it nag ñu ngi koy ni nga def ni nga xam noonu la ko sëñ bi santaane woon ñu ñaan mboolem la nga xam ne sëriñ bi dëxal na ko ci ku ko dundal yàlla na suñu borom defal ñu te kawe njort day bis boo xam ne nag bis la boo xam ne bu ama am solo ci lislaam la waaye rawatina ci yoonu murit ndax mooy bis bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikhul Khadim mottale woon ab liggéeyam ba ñibbi ci borom tabaaraka wa taala muy bis daan na wax ci ak dundam ne yàlla na nga def bis bi gën ci samay bis mooy bis bi nga xam ne ci laa daje ak yow kon bis bi ci la daje woon ak moom muy bis boo xam ne itam mboolem li nga xam ne sëriñ bi bàttale woon na ko Cheikh Moustapha yëpp sëriñ bi taxaw woon ci waaye nag rawatina bis bi nga xam ne da ko waxoon ne ko su fekkee su ma fi bàyyi ko na nga fexe ba ma dem Touba te bu xaddam xamal ko ne ko saa boo fexee ba ma dem Touba te xaddamul lépp lu ngeen sumbat dinaa leen fekk waaye saa bu ngeen sàgganee bas loolu ñàkk am dana mel ne demalu ma leen woon ci géej gi dana mel ne kon liggéeyalu ma leen dara kon day mel ne bis bi tey kenn ku nekk képp koo xam ne ab murit nga rawatina képp koo xam ne jullit nga ameel nga njukkal Cheikh Moustapha al Karim kon noonu rek mooy li nga xam ne mooy sababu bis bi ñoo xam ne daal mooy bis bi nga xam ne benn la ci bisi lislaam yi ndax lislaam it bu kenn du mënta wax lislaam te waxoo Serigne Touba ndax moom ci boppam la suñu borom tabaaraka taala may mu am ci cër ci lislaam loo xam ne muy ko ci kenn kon lislaam bu ñu ko dee wax Serigne bi kenn jiituwu ko ci
bis bi nga xam ne mooy bis bi gën ci ak dundam ci ay bisam nag muy bis bi nga xam ne ci la wàcc ab liggéey ñu indi ko fii ci Touba mu dëkk fii na fas yéene fee dallu bis boobu la Cheikh Moustapha woote woon ci ñi nga xam noonu la ko woote woon loolu it nag bépp ëtt boo xam ne ëttu Cheikh Moustapha la moo xam muy yi nga xam ne ci Daaru Xuddus ci kër sëñ Daaru Asan la wala yeneen yi nga xam ne ci yenn ëtt la képp koo xam ne nekk nga fa tey wuyu ci sa njabootu Cheikh Moustapha nii ñu koy amale ci barab bi rek noonu lañ koy amale ci ëtt yëpp ndax lépp ñoom ñëpp seenub jant kenn la muy Seexul Xadim waaye seen bunt yi tamit Cheikh Moustapha nag di garab goo xam ne ay wànqaas yu baree bare ñoo ci soqi koo loolu nag mooy ëtt yi nga xam ne ñooy sowi ci ëttub Cheikh Moustapha loolu nag fépp fi ab taalibe nekk yaa ngi koy dundal ci dundalin woo xam ne mooy bi nga xam ne sëriñ bi ca moom la santaane woon rek te ba muy santaane ñu dundal guddi Yonent bi salaa salaam te mooy tanzimuhu bi sunna yaquduna lil janna bi hisdiyaadul minna li muxlisin muasimin loolu it mooy sabab bi sëriñ bi itam ba mu xëyee ba léegi mbokk yi fépp fu ab taalibe nekk wala soppe nekk fa wala xarit nekk fa ñu ngi ñëw di saafuwante di siyaare mu ànd ak ñun bis bi ndax bi nga xamee ne digal nañu itam ñu tas kaamil bi itam noonu la ko ànd ak ñun dafa laaj ay jukki teg ko fii ba njàng ko pare bi nga xam ne njàng mi mat na mu joxe ndigal ci nañu xatmu kon loolu rek mooy sababu bis bi ñu ñaan lépp loo xam ne suñu borom taala dana ko Cheikh Moustapha dige woon na ci suñu borom defal ñu la koy njort te loolu it am nañ ci njortu rafet nag rawatina ëtt bii nga xam ne fi lañ koy defee muy benn ci ëtt Cheikh Moustapha yi jàmbaar ji fi nekkoon di Serigne Darou Assane di kenn ci jàmbaar yi toppoon Cheikh Moustapha laq ay ngërëm àndoon ak Cheikhul Khadim laq ay ngërëm bi mu fi bàyyi itam njaboot gi mu fi bàyyi yëpp nekk ci gannaaw Cheikh Moustapha al Karim ba ñu leen noppee gis muy seeni ay doomi boppam itam sëtam yi nga xam ne ñoo ko fi nekkal it nekk ci gannaaw njabootu Cheikh Moustapha lépp loo xam ne mooy seenu bëgg ñu ànd ko ak ñoom ñu ñaan ànd boobu sax dàkk ba aljana ñu ngi leen di siyaare baax di leen sant baax it nag ci liggéey bi ndax képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci lu baax kala ciy dimbale ngir yaatal loola yéen a bokk liggéey ba kon ñu ngi leen di sant baax ñaan yàlla gën leen a dolli gën leen a taxaw gën leen a kàttanal siyaare Cheikh Moustapha baax di ñaan suñu borom yàggal ko fi wax jotaay ba sëñ waajuram sëriñ Mbàkke Fat si la tooge woon ak magam ja sëñ Daarul Xasan te mooy sëñ Cheikh Daaru suñ borom yokk seeni leer taal seen barke mu yàgg fi lool yàgg jiite njaboot ñu yàgg ci gannaawam ñu dundal ko at yu bare ci barke sëñ Daaru Xasan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu